dinañu càmbar budget bi nga xam ne moom la war a teg ci table assemblée nationale ba mu leen lii mooy intérêt Sénégal lu ko may ñu delloo ko en seconde lecture loolu tax muy annoncer la couleur naan si on bloque moi je prendrai mes dispositions yooyu ay waxu daanu saret la. kon ñu ngi rafetlu suñu taxawaayu député bu ñu déglu kenn ci ay donneurs de leçons assemblée nationale règlement intérieur la kan moo mun a ne Benno Bokk Yaakaar violewul règlement intérieur ni mu falee président bi amul ku ko ñemee wax ci Sénégal ba pare ñu bëgg a ne gars yi nañu toog jàpp seen njàmbur croiser les bras loolu jeex na ci Sénégal. wax nañu gouvernement bu bees 2019 dama taxaw ci assemblée nationale vidéo yaa ngi fii xale yaa ngi koy génnewaat ba léegi ma ne Sénégalais yi njuumte am na de ndax jox Macky Sall deuxième mandat musiba la ci Sénégal ma ne woon Sénégalais yi nag juróom at yi di ñëw di ngeen souffrir du yéene de yàlla xam na ni yéenewuma loolu Sénégal yërmande rek la ñu fasal Sénégal ci suñu xol gi mais xam réalité bi moo taxoon ma ne Sénégalais yi di ngeen souffrir waaw moom def na ñeenti at ak lu ko tegu est-ce que am na Sénégalais bu mën a weddi ni Sénégalais yaa ngi souffrir fi mu toll nii ana mbënd bi ana njëgu dund gi ana njëgu loyer bi ana liggéeyu ndaw ñi ana paj mi ana njàng mi lan moo dox ci Sénégal nañ ma wax benn secteur boo xam ne mi ngi dox Sénégal kan moo ma ko mën a génneel amut dara doxul. kon su ma taxawaatee fii ñu ne waa ji at ak genn wàll ko dese may leen at ak genn wàll googu Sénégal dinañu souffrir encore ngeen war ma gëm parce que dama ko teg fu leer nee na gouvernement la teg gouvernement de combat moom dafa yéex a yeewu combat bi commencé na bu yàgg moom daan nañ ko ba sëlum ko muy doog a yeewu naan gouvernement de combat bi doorul tey. combat bi dafa door bi mu commencé ay tappale mois de mars ñu duma ko sur le terrain mu ñëwaat élection locale li génn ci urne yi ñu duma ko luy ville bu mag mu ñàkk ko ñëw élection législative ñu duma ko bu gën a métteeti te bu ñu demee 2024 ñu faxas ko mu dem muy doog a yeewu naan gouvernement de combat moom kay moo yey tuddee boppam le lion qui dort et qui ne se réveille jamais. waaye gouvernement de combat par rapport à quoi et par rapport à qui est-ce que combat bi pour régler problème sénégalais yi la déedéet dama ne xool leen gouvernement bi kan moo ko jiite Amadou Ba yor na ministère de l'économie et des finances pendant 7 ans tey économie Sénégal xalangu na ba ci suuf ana entreprise bu dox ana secteur économique bu dox exonération fiscale yu ñu jox entreprise étrangère yi te du yoon wax naa ko assemblée nationale. xaalis réew mi ñu sàcc suuf si ñuy dagg aéroport ak feneen lépp sous le magistère de Amadou Ba la ku télé pendant 7 ans mënoo taxawal économie ñu ne la 1 an et demi jox nañ la premier ministre tey problème Sénégal jeex Sénégal nag boo fi amee say milliards yaa xam foo ko jëlee ndax man de inspecteur des impôts la aw mooy millions waaye boo fi amee say milliards 2014 déjà nee woon nañu 800 millions la def ci image am budget image. léegi nag xam naa ay milliards lay doon boo fi amee say milliards lu leen ñu bindal la ko l'homme de la situation nangam mu mel ni waa ji barki démb rek nekkul woon ministre de l'économie et des finances te dara doxul ci réew mi moo wax ko Sénégalais yi man yéen laay waxal Sénégalais yi lu toll ni tarfata ay du changé waaye day gën a garaaw xam ngeen ndax lan Macky Sall dafa lajji depuis le début xam nga fu mu juumee musul xam lan mooy priorité Sénégal. lu neex tubaab yi la doon xool moo tax tubaab yi ne ko defal ay infrastructure parce que suñuy entreprise soo defee infrastructure ca la ñuy mën a am marché sa dëkk tabaxal ay stade tabaxal ay arène tabaxal ay autoroute loolu lépp baax na de waaye lan mooy priorité Sénégal ak lan lañ ci def ana mbayu Sénégal mbay dañu ne woon 2017 la ñuy am autosuffisance en riz tey la ñu doon importer ci ceeb lu ko raw la ñuy importer ana mbayu Sénégal mbay réew mu mënul téye mbayam réew moom mënul fexe ba développé waaye bu àdduna bi tisoolee yow nga soj parce que tey suy dem ba Ukraine di yelwaan ay blé fa suñu suuf sii nga xam ne yàlla jox nañu ko kenn xamul nu mu toll
lan lañ ci def ba tey suñu mbay mënul dundal Sénégal ana industrie Sénégal zéro tissu industriel réew mu amul industrie pour transformer la ngay bay mënoo développer mënoo créer emploi mënoo am résilience mooy su amee problème ci àdduna bi nga mën koo dëkku ana loolu yooyu mooy priorité Sénégal ana napp gi jaay na géej gi yëpp ana càmm gi zéro nga foo ne di nga développer réew ci anam googu ñu naan addi nañu premier ministre dàq nañ premier ministre sénégalais ku gëm ni loolu mooy soppi mooy tax ndaw ñi am liggéey moo tax paj mi baax moo tax économie bi développé ndax nga sa bopp dara du dox ñeneen ñi ci nekk ministre yëpp nekkuñu fi woon ministre suñu scandale pétrole ci ministre yooyu la jaar suñu scandale Prodac ci ministre yooyu la jaar suñu scandale bi ñuy bëgg a jaay suufu Batrin beeg ñoom seen ci ministre yooyu la jaar suñ ci taxul woon tapé sur la table tey jaay nañ ko ñi am seetlu yëpp gis nañ ni dénominateur commun bi ñu am mooy kan moo dàq saaga Ousmane Sonko ci ñoom léegi ku bëgg a doon ministre wala nga am ay milliards saagal Ousmane Sonko Macky Sall fi mu yóbbu Sénégal fi mu wàcce Sénégal dafa sax indécent ci Macky Sall rek la Sénégal eggee fii waxu waaso waxu xeet waxu région saaga suba ak ngoon suñu waxee ñu ne xale yi saaga ci Facebook bi déedéet xale yi dañuy développer ay anticorps par rapport ak ay mag yu leen di saaga tous les jours man de kenn musuma dégg ma saaga kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko pale jox ko xaalis photo ak moom jabaram toog ñu photo foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdoulaye Wade dina doon wàcce république à ce niveau tey saagakat yi ñooy doxantu biir palais nit ñi suñu bëggee wax nañu wax loolu moo gën waaye suñu jógee waaw goney Pastef fi nangam goney Pastef fi anticorps la mooy yaram bu ko feebar duggee dafa am loo xam da koy développer ci biiram pour mën a xeex feebar boobu waaye goney Pastef fi jóguñu saaga kenn goney opposition jóguñu saaga kenn dañuy tontu ñi nga xam ne ci loolu la ñu dëkk suba ngoon moo tax bu dee politique tam waaye ñoom addition de zéro la ñi ñu jël ñëpp ne dañ leen def ministre c'est pas eux qui vont faire des combats politiques kan moo ci gagné fi mu dëkk ci ñaari élections yi passé ñoom ñëpp dañ leen duma ay liste remplaçant ñoo leen di duma ban poids politique la ñu am nañ ma wax jël leen kenn ministre yeeg premier ministre ak yëpp dóor nañ leen élection locale duma leen élection législative kon du ci administrativement du ci politiquement du fenn foo mën a nattee du ci prise en charge des préoccupations des Sénégalais du fenn foo mën a nattee ne ñii gouvernement de combat la mu des nag kon ban combat ak opposition c'est pas un escadron de bras cassés et de canards boiteux qui va combattre l'opposition kenn ci ñoom gañewu ci bureau de vote du ñi ñoo ñuy combattre moo wax leen nag vrai gouvernement